fidèles internautes Mak TV nuyuwaat nañ leen comme ni ngeen ko faral di defee saa su nekk rek tey la samedi te bu ñu waxee samedi rek dañuy def li nga xamante ne mooy buzz de la semaine maanaam lépp li nga xamante ne mooy information bi gën a fës ci semaine bi rek lañ leen di ñëw rek décortiquer leen ko ba mu gën a leer ci seen bopp. donc sans plus tarder damay ñëw rek joxe situation du jour comme ni ngeen ko gisee tous les jours dañuy joxe li nga xamante ne mooy information ci li nga xamante ne mooy Covid 19 ñu gën ko xam ci coronavirus. donc tey test réalisé on a 173 tests réalisés maanaam téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñetti test lañ réalisé cas positif yi nag mooy 13 maanaam fukk ak ñetti cas ñoo positif donc les patients guéris sont au nombre de 152 maanaam téeméer ak juróom fukk ak ñaari patients ñoo tane rek jamono jii nii donc am na ñaari décès nag maanaam ñaari nit ñoo gaañu ci li nga xamante ne mooy Covid 19 bi donc les cas déclarés positifs nag en tout mooy 278 maanaam ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti cas rek ñoo positif ci li nga xamante ne mooy Covid 19 bi donc buzz de la semaine nag du ma ci wéet benn yoon tey dama ci ànd ak ki nga xamante ne mooy Abou sama xarit bi bëgg kaaba dee. Abou nuyu nañ la. Ndiémé maa ngi lay fay di la nuyu di la jaajëfal di nuyu mbokku internet Mak TV yëpp di nuyu bu baax a baax nee naa di nuyu tamit techniciens yi nga xamante ne ñu nekk si maanaam si yëf yi ku ci mel ne Gora Mbaye du ma ko fàtte di ko nuyu. di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg yàlla defal jàmm bu baax suñu réew mi feer bi yàlla ñu ko fi yàlla dindil nekk na feer boo xam ne tënk na activité yëpp xam nga ñun géwél fi mu ne nii sabar tëggut dara yënguwut fi mu ne lépp lañu aj mais yàlla ñu ko yàlla wàccal ba ñu delluwaat suñu activité di ñaanal réew mi jàmm ak salaam rek jàmm ci yéen rek Ndiémé nañ doxal ba ci kanam ak kanam. donc gars yi restez chez vous waaw restez chez vous nee naa la tey buzz de la semaine ngeen di am Abou Ndiémé nee naa la fii tey du yomb de dina mel ne mbaxalu passi ok donc balaa may commencer buzz de la semaine rek am nañ benn information bu jëm ci li nga xamante ne mooy xalif général des Mourides ndax war na génn tout à l'heure def li nga xamante ne déclaration la ñu leen di wax ngeen xaar ko yéen ñëpp ci sur Mak TV. donc damay ñëw rek ci li nga xamante ne moo ci li bokk na ci lu gënoon def buzz ci semaine bi muy Soumboulou Bathily maanaam Soumboulou dafa nekkoon en direct di maanaam. Ngondal émission bi am TFM voilà nekkoon na en direct di ñu amoon comme invité ki nga xamante ne mooy kilifa de yoonam kilifa de kër gi voilà donc nag Soumboulou Bathily nekkoon na ci émission di wax mais mën nañ ne dafa jël ay propos yi nga xamante ne neexul trop sénégalais yi ba li nga xamante ne tam amoon na ay réaction amoon na ay saaga gars yi génn di ko wax ku nekk daal am na loo wax ci Soumboulou Bathily waaw Ndiémé foofu nga waxee dama fay mën a duggee parce que boo xoolee wax yomb na mais nopp ya koy dégg tamit dafa war a nekk nopp yu set Soumboulou gis nañ fan yi mu def benn vidéo di jéggalu sénégalais yi fa mu waxee lañ ko déggee parce que doo toog si télévision ay caméra team la ngay xas ay doomu aadama ne yow naa la ay kaw-kaw fi la xari jaar rek fi la xari dugg fii Sénégal nee naa la ñëpp ay kaw-kaw lañ fii ku nekk da nga fee ñëw kon doomu aadama boo toogee di wax ay nit ñu lay déglu waxoo ay bàyyi ma ay nit ngay waxal da ngay xam li ngay wax foo koy teg comme que jégalu na Sénégalais ne dafa juum kon jàpp nañu dafa juum nañ ko jégal te yàlla tax jigéen la te jigéen boo xam ne bu gëm boppam la boo gisee dafa gëm liggéey ba yàlla may ko tey li mu ko may tey Sénégalais dañu am coopération Soumboulou nee naa leen nit motu day juum nit ku juum amul comme que waykat baa ko wax Youssou Ndour jàpp ne Soumboulou dafa juum nañ ko jégal bu baax a baax gis nañu ay waa këram def ay sorties yu bari di ñaan Sénégalais nañ leen jégal saagay daal laa nekk loo xam rafet lu moo ko waaw mooy li nga xamante ne mooy majeure partie yi nga xamante ne mooy ñu dëkk si dëkk kaw yi waruñoo saaga nit ku ne ngay jégal rek la woon sax te nit day juum dëgg la Ndiémé saagee daa mu nekkul yoon waaw ñu demaat tey ci li nga xamante ne mën naa ne sax après Soumboulou dañ ko gaaw a fàtte sax ci loolu parce que am na benn drame bi nga xamante ne xewoon na ci li nga xamante ne mooy Sénégal maanaam soirée privée yi balaa ñuy ñëw ci drame bi sax dañuy ñëw ci soirée privée parce que soirée privée moo waral loolu yëpp mën na am ñooñ dañoo feeñ rek ba tax na amoon na soirée privée bu amoon vendredi la nuit du vendredi au samedi voilà ba mu am ay ñu fa nekkoon ay doomu milliardaire doomu célébrité yi fa nekkoon nekk fa di drogué wu et tout ba am koo xamante ne ñàkk na si bakkanam ci overdose loolu autopsie bi wax Ndiémé ñooñu seen papa duñu ay responsable ñu bon lañu sa doom waroo koo bàyyi muy génn di taxaw ba benn heure bi nit sa doom ba nga ko war a surveiller 24 heures sur 24 mais Abou ñooñu ay responsable lañu seen doom yi ay responsable lañ parce que ñii takk nañ jabar ñii am nañ doom ñii peut-être sax dëkkatuñu ak seen famille ji nga li goutte biy def la sañ bay xeeñ maa la ko wax yaa ngi comprendre ji nga ni ku ne ni nga comportement sa kër sa doom éducation boobu lay génn ci biti seen bàyyi amuñu yar man maa ko wax mais dama ne soirée privée yi ñoom rek dañoo feeñ parce que
depuis couvre-feu bi bu mu amee avant couvre-feu sax gars yi ñi ngi def seeni soirée privée. waaw njéeme mooy foofu nga waxee laay dugg ak yow toujours. mooy li nga xam ne mais li amoon keroog fële Almadi. ba xale bi jëm ñàkk ci bakkanam. ñaala loolu seeni kilifa laa joxoñ baaraamu tuuma nee ma lu tax di nga doom am na éducation bu bàyyi di def si moom ak loo mënta yor si àdduna da ngay xam yow yaay kan. ñaata doom baadoola ñu nekk si dëkk bi di yalwaan amuñu ñaata doomi adama ñu nekk fii tëdd si hôpital yi amuñu lu ñu leen fayal mais tey ñooñu boo jëlee xaalis pour dem ba pour di ko foyee di ko yàq nga ñëw dimbali néew du doole nga def ko ci ñoom xam nga Sénégal ñun day mel ne suñu réew mi day mel ne nekkatuñu Sénégal man damay jàpp ne sax man maa ngi yeneen dëkk parce que ma lu tax lu ma dul daawul dégg rek laay dégg Sénégal man ñooñu nee na seen bàyyi laay jox baaraamu tuuma xamul tax seen bàyyi amul yar ji nga nit éducation mais Abou ñooñu peut-être bu ñuy génn di def loolu noonu seen kër la ñuy jógee parce que ñenn ñi ñu ngi yor seen i soxna ñi yor seen i doom loolu mooy jukkee manquant kunkaa ngi nag parce que manquant weesuwut nit nga bàyyi sa soxna bàyyi sa doom nga dem di caaxaan yi te ku dee si caaxaan am nga atte bu métti ak suñu borom de sax boo gisee ci émission bi di am TFM rek muy am par vendredi ñoom Bouba Ndour waaw seen émission jàkkaarloo bi ñoom sax ñi ngi loolu moo nekkoon thème bi parce que ñi ngi naan doon sa baay doon sa baay ko gën doon sa baay ko gën ci lu wér njéemee naa la xale bu loo xam si day mën a bokk ak ndaw parce que mën naa ne soirée privée bi sax ay doomu milliardaire kese ñoo fa nekkoon loolu nag loolu laa bañ a dégg doomu milliardaire yooyu noonu nañu baax caaxaan yi te xam ne sa baay ni mu def ba am milliardaire yooyu yow doom war nga mën a def noonu ba am milliardaire ba jël sa milliardaire bu baay sa baay bu caaxaan doo am ay milliardaire yaa ngi ko man doo am ay millions yi tudd nit bul caaxaan gëm sa bopp toog sa ruq def li ngay def mais Abou affaire bi li si gën a graaw mooy période couvre-feu maanaam période couvre-feu 20h ñëpp ñu ngi seen kër man je sais pas ñoom dañoo dem ci appartement bi avant 20h même bu ñu demee si appartement bi avant 20h drame bi mi ngi am après 20h te génn nañu te d'après les informations benn homme de tenue moo leen lañ neexal benn somme mu jàppale leen ba ñu mën a ñibbi seen kër waaw loolu moo ne Sénégalais dañoo xiif parce que fi nga waxee rek laa lay tontoo man loolu laa force weewu bëy parce que dañ ne benn homme de tenue dañu fay xaalis moo leen sécurité ba foofu noonu loolu tey baadoole bu ñu ko déggee fipp nag ana booy mit naa ñu amuñu ci jàpp téeleen fi mu ne nii te ñooñu ay baadoole lañ moo ne dafuñu soirée de dafuñu soirée privée de dañoo bëggoon toog seen buntu kër rek teg ataaya waxtaan ñu jàpp leen teg leen ci yoon kon boog ñooñu nee naa xoolal man damay wax nguur wala état dañ leen teg si aksi dañoo war a tëdd pen yi leen tëj dañoo war a tëdd pen tey lu si gën a kaaw drogue bi fi ñu ko jëlee loolu dañ ko war a lijjanti xam drogue bi fu mu jugee ba xale du consommer drogue yaa ngi comprendre xam nga Sénégal dafa am benn méthode ñu ngi koy doxee ay affaire kii non bàyyam borom daraja la léegi amul loolu amul yu ngeen amul daraja ñun ñoo fa yem ku def lu yoon dañu ko teg si yoon yaa ngi comprendre am na ñu bari ñu ngi si kaso ñu tëj leen la tuumaal tëj leen mais doomu millionnaire ñoom ñooy ñan sama bàyyi am na xaalis damay def lu ma neex yàlla xamul milliardaire ku jub la xam waaw ba tax ne rek comme que am na ku si ñàkk bakkanam rek dañ koy ñaanal yàlla xaare ko àjjana te yërëm ko rek ay bàkkaaram donc jamono ji ñu toll ni ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci appartement boobu la rek ils sont placés sous mandat de dépôt yaakaar naa ni nguur yoon dina def liggéeyam bu baax yàlla ñu leen tëj juróom fukki at loolu man maa ko wax man ndaama mais Abou bu leen ñaanal loolu tamit non xamul tax ñooñu sama xol dafa étouffé si ñoom. dafa étouffé waaw kon nañ dem ci leneen rek liy neexal xolu sénégalais temps yi mën naa ne sax mooy neexal xolu xale góor yi. jamono yu ñu toll nii. ndax Instagram baa ngi toj Abou. lu koy toj jéeme. xale bu jigéen bi ñuy wax Lili Dior. Lili Dior waaw mooy def ay direct yu doy waar ci Instagram bi. xam nga ñun sénégalais am na ñoo nekk si jamonoy feebar. ñu war a toog suñuy kër yi. mais attends Lili Dior këram la toog direct yu am jom nag. waaw fa laa ñëw yow. xale góor yi toog seen kër di ko seetaan di rek ko forté wu. dañoo war a toog ñun suñuy kër guddi gi. lal suñuy sajjaada. janoo ki nga xamante ne mooy Maulana. comme ni nga koy defee di ñaan yàlla. noonu ngay def man loolu lay def. man daama man sama bopp laa xam. di ñaan yàlla suñu borom. mu wàccal ñu feebar bi ñii ñaan suñu borom yàlla lépp lu mu teg doomu adama bu ñu ko ñaanee mu wàccal ñu ko. parce que moom moo ñu bind. yaa ngi dégg mais da ngay gis ay mag ñu ñàkk fayda classe góor a mbay yi ñàkk nañ fay ñàkk fayda goo xamante ne dañuy toog ci connexion yi di seetaan ay lëmbalu jigéen xale bu jigéen buy wang wu taat gauche droite da ngay gis ne ko tëdd ak jabaram
si suuf mu ngi ngoñami xaw ma nu mu tuddee Lili Dior. Lili Dior waaw. Lili Dior yàq na suñu réew mi américain la mu ngi États-Unis def la muy def ñoom seen àdduna fi mu dee waaj a tukki. mais li si gën a grave mooy moom bu abonné am yi nekkoon 100. maanaam 90 yi ñëpp ay sénégalais lañu. ñëpp Sénégal ñëpp fi mu ne nii. ba Lili Dior day direct ba pare sax direct bi bu jeexee mu def si story am Instagram merci le Sénégal. lan ma ko déglu Lili Dior lu tax ma dégg olof. doy na waar. dama dégg si benn vidéo mu ngi naan sénégalais maa ngi leen di nuyu. te dégg naa da leen di toggal maafe sax yenn saa yi de ay. waaye Sénégal ñoom ñooy manquant kunkan ay man maa bañ yi góor. góor da ngay diñ waay. te Lili Dior gars yi xamuñu ko woon donc si intervalle une semaine la def buzz bi. te sénégalais yi ñoo ko gën a yokk doole ba tax na rek am na ñi nga xamante ne. ay célébrité la ñi ngi dugg ci biir direct bi. di ko seetaan di commenter. am na ay comédiens sax yi si bokk ku ci mel ni Diaw Ketchup. Diaw Ketchup lu ñu ko waxal moom te Diaw Ketchup bu ñu fàttewul dara ci lu yàggul dara. mi ngi nekkoon di joxoñ ki nga xamante ne mooy Rango ci vidéo am yooyu muy def ndax nee na jigéen amatul valeur affaire yooyu noonu daal. maanaam Rango li mu doon def dafay yàq valeuru jigéen. te Lili Dior tamit mën nañ ne lu Rango di def rek loolu la nekk di def. te Diaw Ketchup dugg na ci direct bi di ko seetaan ba Lili Dior def na ko ci story wam ne ko merci Diaw Ketchup. ñeneen dañ koo piraté waxul dëgg piraté guñu ko. Diaw Ketchup moo seetaan Lili Dior xam nga nit ki booy jëlee sa nga ne fekk nga set. yaa ngi comprendre Lili Dior li muy def nag ñoo xamaa bu dee saf na leen nañ toog xool ko loolu seen ñoom la intéressé Diaw Ketchup nit ñi naa la ku fi def lu kii day yéeg sa kaw di la attaqué nit ki nag boo nekkee maanaam si réew. nga am booy digle sangu sax nag day fekk nga set. waaw mais Diaw Ketchup ren mais dafa mel ni Lili Dior tam li muy def daf leen saf de. non yow jégal ma si baat mais góor ñi. mais góor la rek tamit Diaw góor rek la. mais na assumé responsable am xam na ne moom góor la am na plein droit seetaan am na ñu ko mag ëpp ko mag xam ñu ngi si guddi gi Lili Dior guddi gi et foofu day saturé parce que boo xoolee sénégalais yi loolu moo leen di daane Sénégal ñun xaw ma ban façon réew lañu nekk ñun xaanatuñ si corona. mais balaa loolu sax. Lili Dior li mu nekk di def ni bu fekkoon benn sénégalaise moo ko nekk di def. comme damay jël exemple Rango rek parce que moo ci gën a fës. bu fekkoon moom moo du génnaat léegi di ko def nga gis sénégalais commencé waat dal ci kawam ba kii nga xam ne mooy Diaw Ketchup sax. day dalaat ci kawam. donc benn étranger ñëw def ko rek dafay mel ni daal ñoom bëgguñu daal sénégalais di ko def mais keneen bu ko defee dañuy accepter. waaw mooy mbonte gi rek. ba léegi ñëpp bon rek. waaw loolu bu fa ne bon plus bon rek égal bon ñoom ñëpp ànd ay bon lañ rek bon moom day bon di wéy rek parce que Lili Dior fi mu ne nii la am na ñoo xam ne dañuy tërëg seen i jabar di ko seetaan mais ba amee sa Lili Dior sa biir néeg nag bàyyi Lili Dior mu lëmbale gi ko ne loolu célibataire ñoo koy def booy manquant yi ñooy def loolu leen gën a mën tamit mun na nekk tamit de parce que boo xoolee ponkal mu góor mu ne léegi nga gis téléphone ndax yow sax gis naa la Instagram nga defaat sa Instagram ba ajouté Lili Dior waaw xam nga waaw boo gisee ma ajouté Lili Dior xam nga ñu ne lépp lay wax amal si lu la leer dama dégg ku nekk yu wax yi fu ne mu di fa dem te aw ma si lu ma leer ma ajouté ko dem découvrir la fa nekk ma gis la fa nekk xam la fa nekk yaa ngi comprendre mais man waruma Lili Dior de Abou dafa mel ni Lili Dior dafa yëngal li nga xam ne mooy rabu ki nga xam ne mooy Rango ndax Rango génne na def na vidéo bu xot vidéo bu tàng pour wan sénégalais yi ne moom mi ngi ci game bi ba tey de Rango bu amoon jom warul génnaat gis naa ko barki démb mu defee gi kilotam mu mbaq mu toog ak ay yu ñuulam ne day lëmbal ji nga nit boo nekkee maanaam xam nga ñun doomu aadama yi surtout ma sénégalais yi ñun daam fu ñu bokk yenn yi dañ ko war a jommam def ñun réewum kilifa lañu am avant dara te bu ñu nee sénégalais def na lu ñaaw rek dañuy xalaat ana kilifa réew ma la ñuy wax directement automatiquement parce que réew mi dafa yàlla moo ñu jagleel loolu yaa ngi dégg ñoom Rango seen affaire ñàkk fere yooyu ñuy def nañ ko baax jigéen da ngay am valeur mais jigéen amatul valeur amatul leen valeur si dëkk bi parce que jigéen ba mu demee bay jar 2000 francs ngeen ñàkk valeur barki démb maa ngi dégg si li l'observateur ngeen baal ma si publicité bi ma jàllale loxu ñu ngi def benn débat mooy ñi nga xam ne mooy jaay seen jaaykat ñi jaay seen bopp si mbedd yi ñoom nee nañ ne leen état bi bàyyi xel si réew mi lañ bokk léegi li affaire yooyu noonu mais si réew mi lañ bokk parce que boo demee ba ñu jox la carte buy wane ne yow lii ngay liggéey si réew mi nga bokk donc kenn xamul ban raison moo tax ñu koy def voilà donc na leen état bàyyi xel rek na bàyyi xel mën a utal liggéey ñu bàyyi loolu ñu nekkee sax ñu bàyyi ko yow loolu nga gis loolu laa gis man kon nañ doxal si loolu Rango moom maa ngi koy ñaan te yàlla tax xam ma jigéen la te car macha allah jekk na mel na mu mel tabaraki fall ma ay waaye Rango may ñu
ñun dañoo nekk ci jamonoy feebar rangoor ci teel say taat say lëmbal tee ko. mais est-ce que du loolu mooy féexal xolu nit ñi tamit ay lëmbal ay génne ay parti yenn parti yi nii dafa mel ni xale yu loolu xale yu góor yi manquant yi rek ñoo koy seetaan clochard yi. yow dama lay gis ci direct rangu Abou. non de bu ma tiiñal nañ delluwaat Instagram semaine bi moom dafa mel ni Instagram rek. non mu ngi yëngu. la gars yi di suivre dañuy dem ci Mbaye Diagne de. Mbaye Diagne mooy ex sumbulu bi. doxalal. yii Mbaye Diagne de lu doy waar la def daal. waaw muy lan. ndax Mbaye Diagne dafa doon maanaam xam nga si ñoom dañuy direct chaque guddi dañuy direct. di wax ak seen i fans di wax ak seen i am di jàmm. semaine bi nag Mbaye Diagne dañoo gis ne muy direct. jël benn fansam bu jigéen ñuy def action ou vérité fàtte nga jeu boobu noonu. action ou vérité. waaw te yooyu dañ koy def si soirée privée yi sax daa mel ni de. action ou vérité. waaw ah waaw. maanaam Mbaye Diagne di def action ou vérité gel bi jël vérité. waaw Mbaye Diagne commencé di poser ay questions am. di ko laaj. ba Mbaye Diagne fu mu teeralee mooy ban année nga njëkk a xam góor daal. maanaam ay questions yu déplacé yoo xamante ne. waaw mooy question manquant yi rek. waaw mais tamit faute bi du ma ko rejeté si Mbaye Diagne. pourquoi pas. si ku jigéen ki laa koy rejeté parce que jigéen am na fooy toll. di war nga am sa fulaay bopp boo xamante ne. réseaux sociaux ñëpp a koy seetaan Mbaye Diagne. footballeur international la. mais Mbaye Diagne may ma ñëppay seetaan direct bi. voilà xale bu jigéen bi. bi ko Mbaye Diagne ne ban. année nga njëkk xam góor. mais pourquoi pas nga raccrocher sa téléphone. parce que Mbaye Diagne bu paree si appel boobu fàtte na la de. léegi riir bi moo fiy des. te riir bi Mbaye Diagne tamit kii la si moom avantage la si moom parce que. dañuy soxla riir instant bi ndax football ñu. woyu ñu fecc ñu defuñu dara. dëgg la loolu mooy nekk seen buzz. mais Mbaye Diagne xam nga nit naa la boo nekkee góor. da ngay gën a mat li tax yàlla sopp la ba dem def la góor jox la xel mu doy sëkk daa bëgg ngay matale. di mat xam nga jigéen nee naa seen xel du noonu demewul noonu. dégg ma bu ma arrêté xam nga lu tax maa ngi wax ak Mbaye Diagne rek succès la si jigéen. waaw xale yi bëgg seen saar gi. dañoo non bu suñu genre dañoo complexé dafa am ñu complexé. xëy nga ko daan mais Mbaye Diagne mooy kan balaa xale bi jigéen kañ la jigéen tëdd góor. xale bi jigéen bi deful dara de dafa direct ko dëgg rek. jigéen bi betkelee mu toog di réfléchir. xale bu jigéen bi xamul ndax yaayam mi ngi xool direct bi xamul ndax tantam xamul ndax ki nga xamante ne bëggoon na ko takk sax mi ngi xool ji mu toog di réfléchir di xalaat moom ban année la njëkk xam góor am na yoo xam ne tamit xel moo koy mottali. ñoom Mbaye Diagne amul nekkoon seen droit. dugg ci Instagram bi. di sensibiliser nit ñi ci doomu aadama yi da leen takk masque yi. da leen raxasoog saabu yi. gel da leen ko laal. restez chez vous ngeen toog seen i kër. loolu moo nekkoon seen droit ci li nga xamante ne ci réseaux sociaux yi mais kaaka ñuy laaj ay xale jigéen sa taat yi sa lii bi sa lii Mbaye Diagne ku araam la. warul def loolu Mbaye Diagne moom Mbaye Diagne. mais peut-être que erreur la woon rek en tout cas dina si tiré. erreur amu ci am na góor ñu caga ñoo xamante ne loolu mooy seen ñu dox. classe Mbaye Diagne gi ay pédophiles la ñu dañuy violer nit ci xel. Abou dañuy génn ci réseaux sociaux yi ah. dañuy dem fi nga xamante ne mooy yaraax. waaw ndax yaraax temps yëngu na torop. diggante ñi nga xamante ne ñooy nappkatu jën yi. maanaam. ñi dëkk yaraax nappkat jën yi dëkk yaraax ak ñii ñuy woowee campagnard maanaam ñi yor gaaru fele-fele yi waaw foofu njéemee waaw am naa fa lu ma métti lool keroog ndax xeex nañ bu métti sànnante nañ ay xeer tànnante ay gaal ba gaañ nañ sax suñu benn journaliste waaw doonañ ko xeer bu métti moom góor a mbay fi ba mu dem hôpital fan yëpp mënul fex ba xëy ndax dënn buy métti parce que boo xoolee ñoom ñi nga xamante ne mooy waa yaraax yi ak waa géej ndar yi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay parce que lu lébu ñoom ñëpp benn lañu jën welam boole rek ci ndox jën yii nii te géej gi sax ku nekk ak sa wërsëg la am na ñu fi nekkoon ana ñu tey ñu ngi si suuf ñee newatuñu fi tey boo xoolee ki jógee ndar day ñëw ba fii yaraax fii takk fi jabar yóbbu ndar kon boog seen biir waroon na gën a naayis kaaka li nga xamante ne nii ñuy jàppante seen biir loolu dafa ñaaw si li nga xam ne mooy askanu lébu man lébu xamee ma kon coow lébu yi ma xamoon lébu xam laa ko xamoon diiñ ak teraanga teral gan mën a kaf lébu da ngay doon ñëw si géej manqué dépasse lébu yi duwee la jën ba mu fees mbuus ñu jox la tegal la si passe 2000 francs lébu yooyu laa xamoon en tout cas affrontement bi metti woon na lool ba ñi nga xamante ne mooy force de l'ordre yi sax ñëwoon nañ autorité dëkk bi tam ñëwoon nañ ki ci mel ni maire dëkk bi ak
quelques députés ñëwoon nañ tamit ci li nga xamante ne mooy affrontement bi pour rek waxtaan. pour gars yi trouver un terrain d'entente mais dafa mel ni ba tey jii nii gars yi jubóoguñu ba tey donc information yëpp yi leen ci kii rek mën ngeen dem sur Mak TV. seetaan ko fa. donc li moo nekkoon buzz de la semaine damay bàyyi Abou rek mu tàggatoo ñaaxaat Sénégalais ci li nga xamante ne mooy corona bi. wax leen lan la ñuy def daal pour moytu li nga xam ne mooy feebar bi. jërëjëf Ndiémé li ñu amoon si waxtu jeex na xam nañ koy tënk fii li ma waxoon rek laay bamtuwaat chaque jour di wax ne kilifa diine yi nañu jàppale si ay ñaan. sax dañuy ñaan xalif général des mourides sax dina def déclaration. waaw parce que boo xoolee nouvelle bi ñu am Touba nekk na nouvelle boo xamante ne nii tabarikàlla macha allah dal na xel te yàlla na bu mu fa amati tamit mooy li nga xam ne mooy seen kaay jeex na bi parce que ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax ku nekk toog nga sa kër. toog nga sa kër. waaw mais yar gi ñu am rek moo tax ñoom mu jeexaa mais ñun fii comme ñun dëkk dox daje la am na ñoo xam ne sax xelu bàyyi ma la ñuy yor boo leen dem leen toog duñ toog dañuy nekk si mbedd mi di def lu leen neex mais di ñaan yàlla tegal ñu feebar bi Ndiémé de ñaan yow tamit sama journaliste bu ñaawul bi ñaan la yow jongo ma nga ba yàqu xale doo maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér bu baax a baax a baax di ñaanal techniciens yi yàlla na yàlla defal jàmm ku ci mel ne Fallou suñu journaliste boobu nga xam ne mooy jàll information yi wër sa wóor yi naa la ñàkk abonné Mak TV wóorut yaa ngi comprendre .mactv.fr parce que fii nee la fii la ceeb bi di tàngee ñun kese ñoo fi am boolu midi bu tàng jër nga su dugal sa loxo ñu jox la lu wér sa wóor jërë ngeen jëf gaa loolu lay tàggatoo man. Voilà, donc c'était tout pour aujourd'hui. Buzz de la semaine ngeen fi amoon tey Ndiémé moo nekkoon à la présentation ànd ak ki nga xamante ne mooy Abou partie technique bi kii di Gora Mbaye moo fi nekkoon ak Fallou suñu journaliste bu ñaawul bi donc dañ leen di jox rendez-vous rek très prochainement si yeneen programme Mak TV restez connectés.